بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk daare taarixul islam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ne mooy daare taarixu al islam di ci def ay jàngat ak ay fàttalente ci li nga xam ne mooy taarixu l'islam ak ay ñoñam niñ koy waxe bis bu nekk l'islam moom bu ñu waxee l'islam ak ay ñooñam moom kooku ma ngay commencé ca Abi Bakrin Siddiq gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw siira yonent bi alayhi salaatu wa salaam maanaam magu l'islam yi ñu ngi commencé ci Abi Bakrin Siddiq dem nañ ci Abi Bakr ba jël ci li nga xam ne moo xaj ci suñu maanaam daara ji ci wàllu WhatsApp jël nañ ci Umar li xaj ci daara ji ci wàllu WhatsApp moom it ànd ak bàyyi nañ lu bare bari nag ndax niñ koy waxee rek li nga xam ni moo nekk ci téere yi xajul ci maanaam WhatsApp yi kon nag Umar lañ ci jot a jël foofu lañ cay yem kon nag incha allahu rabbi dañuy commencé tey ci Ousmane radiyallahu anhu léegi kan mooy Ousmane radiyallahu anhu ni nga xamee ni Umar noo nii la jamonom nekkee jamono ju barkeel Ousmane tamit jamonom noonu la barkeele waxoon naa ci jotaay bee jàll ni Ousmane jamono ju metti la wante metti bi mi ngi am ci ñaari at yu mujj yi maanaam ñaari at yi nga xam ni ñoo mujj ci jamonoy Ousmane moo gën a metti maanaam metti du foofu la nekk Ousmane nekk na fukki at ak ñaar ci xilaafa gi kon moom moo ci gën a yàgg Umar moom Ousmane ibn Affan ibn Abil Aas ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf moom mi ngi dajeeg Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci Abd Manaf Yonent bi alayhi salaatu wassalaam Abdullahi mooy papam Abdullahi Abdul Muttalib Hashim Abdu Manaf mi mooy papam kon da ngay gis ni Ousmane radiyallahu anhu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu baayam la wante bu fekkoon ca Sénégal la ñuy wax ñun dañuy wax ni papam la dañuy wax ni Yonent bi papam bu ndaw la ndaxte Hashim moom moo jamononteeg Abdu Shams mi Hashim ak Abdu Shams sax ñoom ñaar ay seex lañu waxuma la sax mag rak wante dañoo seexoo ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay nekk ay seex léegi Abdul Muttalib moom moo jamononteeg Umayya bi Abul Aas moo jamononteeg Abdullahi doomu Yonent bi papa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abul Aas Affan mii nga xam ne nag moom mooy papa yi Ousmane Affan mii nag moom mooy ki nga xam ne moo maase Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja maanaam Affan di papa yi Ousmane moom ak Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bu ñoom ñaar moom boo koy présenté def naan kii sama doomu baay la def naan kii sama rakka wala sama mag la kon Ousmane bu dikkee lu muy nekk Ousmane day nekk doom ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante arab moom buy wax daf naan kii sama doom baay la rek
kon gis nga Ousmane ni mu jegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu mbokk wante jege ko lool nag ci wàllu ngoro yoo ndaxte Ousmane moom mooy nit bi nga xam ni ci àddina bi ci kaw suuf si comme ni ko Suyuti waxe ak ibn Ishaq yëpp Ousmane mooy seul nit bi nga xam ne ci kaw suuf si moom moo denc ñaari doomi yonent loolu musta am. Roqaya lañ ko jëkk a jox Roqaya génn àddina ñu jox ko Ummu Kulsum kooku kenn mus koo am. kon gis ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee ci Ousmane ni mu ci amee kóoluti yaayam mi ngi tudd Arwa bintu Kurayz ibn Rabi'a yaayam mooy Ummu Hakim bii nag Abdul Muttalib moo ko jur. kon gis nga Ousmane maamam bi jur yaayam mooy bàjjanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam Abdullahi papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ummu Hakim ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay maanaam ñoom ñaar Abdul Muttalib moo leen jur. Ummu Hakim kum jur moo jur Arwa jur Ousmane bin Affan léegi Ummu Hakim ak Abdullahi nee naa ñoo bokk Abdul Muttalib moo leen jur ay mag ak rakk lañu Abdullahi moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon léegi Ummu Kurayz lan lay doon ci yonent bi Kurayz ibnu Rabia doomu bàjjanu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam direct. Kurayz mii nag Arwa lay wax ngeen jéggal ma Arwa mi lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Arwa doomu bàjjanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct papay kii ak yaayu kii ñoom ñaar ñoo bokk ay mag ak rakk lañu. Arwa nag mooy yaayu Ousmane. kon léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàññeeku na nekkaat nijaayu Ousmane bin Affan. kon gis nga mbokk yi lii mënut a ñàkk. Ousmane nag li tax ñu tudde ko Zun Nurayni ndaxte dafa denc ñaari doomi yonent. léegi Roqaya ak Kulsum kenn ku ci nekk doomu nijaayu Ousmane nga maanaam bu dee ca Sénégal noonee lañ koy waxee ci wàllu mbokk. Ousmane nag ñu koy dàkkantele ci Abu Abdillah moom Abu Abdillah lañ koy dàkkantele wala Abu Amr moom nag bokk na ci ñi jëkk a tuub maanaam Abubakar Siddiq ba mu tuubee ci semaine boobu la Ousmane tuub mi ngi tuube ci loxoy Abi Bakr maanaam ci làmmiñu Abubakar la Ousmane tuube fekk booba Ousmane dafa daan jaamu xërëm. léegi nag bi nga xamee ni yàlla yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci semaine boobu nga xam Abubakar tuub na moom Abubakar taseeg Ousmane ni ko Ousmane yow da nga dul tuub sa xërëm yi lu mu lay jariñ xërëm yi ngay jaamu du la jariñ dara. tasanteeg nag yonent bi di romb sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di bokk ci waxtaan wi daan yaa Ousmane tuubal xërëm yi du dara. Ousmane daani billahi waxati ko kii kay du dara ci saasi Ousmane daal di tuub ci semaine boobu. kon gis nga Ousmane bokk na ci njëkk a tuub. ndeysaan bokk na ci njëkk a tuub wante bokk na ci ñi nga xam ni ñoo demoon gàddaay ca Éthiopie moom moo jiite woon sax moo jiite woon délégation boobee. kon moom am na ñaari gàddaay na Éthiopie gàddaay na ca Almadina al Munawwara ndax moom bi mu gàddaayee Éthiopie après dafa dellusiwaat laata yonent bi alayhi salaatu wa salaam di gàddaayi Almadina moo daal di àndaat ak moom daa dem gàddaay Almadina. Ousmane nag comme niñ ko xamee moom waxoon nañ bee jàll ni boroom xam-xam yi dañoo wuute ci Ousmane ak Ali kan lañ ci maanaam
jiital ñu li gën a li ëpp ci borom xam-xam ne Ousmane moo gën mooy ki gën après Ali maanaam loolu borom xam-xam yi donte imam Malik moom li mu gis mooy ni ñoom ñaar daal ñoo tolloo ci wàllu ngëneel wante Ousmane li gën a wér mooy ne Ousmane moo gën a moo gën Ousmane nag jamonoom bari lool ay futuxaat maanaam ubbi ay dëkk li ñu ubbi ci dëkk jamonoy Ousmane ubbi wuñ ko ci benn jamono ci xulafa rashidin benn maanaam futuxaat yi fukki at yoo xam ne Ousmane lépp mi ngi ubbi ci ay dëkk Afrique Ousmane ci jamonoy Ousmane lañ fa maanaam dugalee l'islam Ousmane nag am na ci ay jamonoom am na ci yoo xam ne xëy na amul ci jamonoy Omar jamonoy Ousmane radiyallahu anhu ci la xaalis bi ëpp ci la alal ji gën a bare maanaam màng mi ganaim yi alal jooju nga xam ne moom lay jële ci réew yi ci la ëppe fuuf bari lool nag maanaam loolu bokk na ci jamonoy Ousmane amuloon ci jamonoy Omar amuloon jamonoy Abubakar radiyallahu anhu moo tax Alxasan al-Basri comme ni ma ko waxee mu ni Alxasan al-Basri nee na amul benn bés lu dul nit day woote daal di wax ayyuha naas taalaw wa xudu u'tiyaatikum ñëw leen ngeen jël yéen nit ñi ñëw leen ngeen jël seen ay may ñëw leen ngeen jël ndax alal ju bari jamonoy Ousmane lu tax ndaxte ñi ngi def ay futuxaat ñi ngi def di ubbi ji ay dëkk di jël alal di indi loolu bu dee ci wàllu Umar radiyallahu anhu jamonoom alal amoon mais bariwuloon àgguloon fii moo tax Ousmane ni mu daan distribuer alal di ko séddale Umar moom gisuloon loolu Umar dafa gis alal ju ñëw nañ ko dugal ci baytul maal muslimin buñ ko séddalee noonu Umar daf daan maanaam xëy na Umar li mu doon ragal mooy fitna di leen dal ci maanaam fitna di dal jullit ñi ci alal ju bari ji jamonoy Ousmane gis nga alal ji bari nañ maanaam nga ñaay yi xanaa imi jullit ñoo ko mu jël leen di leen jox maanaam jamono jooju jamono ju neex la am ay futuxaat yu bari bari futuxaat yi insha allahu rabbi dinañu ci ñëw Ousmane mooy ki nga xam ni maanaam jamonoom moom mooy ki nga xam ne moom mooy yaatalaat Makka ak Madina maanaam jamono Madina jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ousmane a ko yaatal Kaaba gaat Ousmane xaram bi ci boppam Ousmane moo ko yaatal kooku tawsi'a boobu ci jamonoy Ousmane radiyallahu anhu bokk na ci Ousmane jamonoom li nga xam ne da ko ràññ ko mooy dajale alquran mu nekk benn mushaf kooku jamonoy Ousmane moom mooy ki nga xam ne moo jëkk a xeex géej gi ci Muawiya nag moom moo ci def kooku ci Muawiya la soqe ko Muawiya moom xalaatam la xeex ci géej gi ci jamonoy Muawiya daan ci ñëw insha allah ndaxte waxoon naa ni Muawiya moom ca Umar ibn Khattab la jëkk a wax ni nañu déggu ci géej gi ñu xeex ndaxte géej gi am na ci côté boo xam dafa jege romain yi te foofu l'islam dafa war a dugg côté te mooy Qubrus île boo xam ni ñoom ak romain yi dañoo jege yow te li ma gis mu wax ko Omar moo ñu dugg fa l'islam Omar comme musta gis géej mu daal di bind lettre mu jëm ci Amr ibn al-As daal di ko wax ma lan mooy géej mais ba ko Amr ibn al-As waxee géej mooy lan foofa nag ca la Omar daal di tiital jullit ñi daal ni du ma jël xeetu Muhammad mukk sallallahu alayhi wa sallam di leen sóob ci géej gi loolu man du ma ko def Muawiya daal di bàyyiwaat jamonoy Ousmane nag ci la Muawiya nag insisté ci Ousmane daal ni ko nan dugg géej gi nañu xeex ci géej gi dugal l'islam kon gis nga Muawiya ni mu Muawiya dafa am xel nekk rajul qiyaad yi maanaam
nekku ak njiit ba pare mat njiit nag Ousmane ni ko waaw wante bul forcer kenn ku bëgg la dem bu mu dem bul forcer kenn ku bëgg la dem bu mu dem ndaxte Muawiya tamit Ousmane tamit dafay ragal la Omar doon bañ da koy bañ ku bëgg a dem daal bul ko forcer na dem kon loolu ci jamono Ousmane la xew maanaam bateau de guerre bateau yu mag yi jamono Ousmane lañ ko defar ñu koy wax ustul bahri ñu koy ustul maanaam mooy bateau yu rëy yooyu nga xam ni kër ak lépp ay am ci biir nga xam bateau yu rëy la kooku ci jamono Ousmane lañ ko def mooy ba ñuy xeexi Muawiya moo wax nañ ko defar moo doon gouverneur Ousmane ci Cham moom Muawiya dawlatu Kisra Perse yi ci jamono Ousmane la ñu reyee Kisra maanaam Kisra ibn Hormuz ci jamono jooju lañu ko reyee maanaam Omar commencé woon na ko ba yàq seen nguur mais Kisra ci boppam buur ba ci jamono Ousmane lañu ko reyee incha allah dinañ ci ñëw kon lii bokk na ci li gën a siiw ci maanaam li Ousmane li gën a ràññ ko moom Ousmane nag moom ci boppam di koo xam ni ku yàgg defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàgg dalal xelam ku ko yàgg génnee ci njàqare ci wàllu dépense financièrement Ousmane radiyallahu anhu am na Abdurrahman ibnu Samura nee na Ousmane dafa ñëw ci yonent bi alayhi salatu wasalam indi 1000 dinar xam nga 1000 dinar ca jamono jo 1000 dinar léegi nii rek buñ ko bëggoon a xool ñaata million la ay millions yu bare la ca jamono jooju na fa xaalis ba meloon buñ ko doon xayma ay millions yu bare la jox ko yonent bi alayhi salatu wasalam ni ko loolu jëloon nañ ko ca siira ba maanaam ni ko préparé ci jayshul usra te mooy Tabuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xaalis mu koy wëlbati nii di cibbu xaalis bi di wëlbati daani ma darra Ousmane ma faala ba'da al-yawm ma darra Ousmane ma faala ba'da al-yawm imam Ahmed moo génnee xadis bi Ousmane de lépp lu mu defati gannaaw tey jii du ko lorati maanaam Ousmane mënatul a defati luy tax mu ci am bàkkaar wala yàlla di ko ci mere mënatu koo def ma darra Ousmane ما ضر عثمان ما ضر ابن عفان ما عمل بعد اليوم ديكو wax lu bare Abu Musa al-Ash'ari dafa mës a toog benn bis fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci benn tool Abu Musa al-Ash'ari daani la akunanna bawaaba rasulillah la atruku ahadan yadxulu alayhi hatta ya'dana lahu maanaam duma tey de maanaam bi yonent bi ne dugg ci tool bi Abu Musa al-Ash'ari daani tey moom dinaa taxaw ci bunt bi duma bàyyi kenn dugg lu dul moom rasulullahi moo koy jox ndigal ma soo koo bàyyi loolu saxaaba yi dañ ko ànd xër gi ñu xër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar ñëw mu ne ko xaaral ba ma laaj yonent bi ndax nga duggam déet xoola Aboubacar moo jëkk a ñëw sunaa yeetu Aboubacar foofu dafay dellusiwaat maanaam ca tool ba gannaaw Abu Musa al-Ash'ari ba mu ñëwul pour dugg de dafa ñëw pour taxaw ci buntu ba bi Aboubacar ñëwee mu ne ko xaaral ma laajal la rasulallahi ndax da nga duggam déet mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni ko idan lahu wa bashirhu bil janna wax ko mu ñëw tanga ni ko àjjana la jëm mu ne ko rasulullahi nee na nga dugg te nag mi ngi lay bégal ni àjjana nga jëm kan moo ci topp après Omar moo tax gis nga dama koy wax bis mu nekk ñoom ñett paquet lañu léegi nag Aboubacar bi mu dikkee dafa ñëw nekk ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nañu tëddee ca Madina nee nañu noonee la toogee woon keroog mu Aboubacar Omar ba mu dikkee nekk ci geneen wet gi bi Omar ñëwee Abu Musa ni ko déet bul dugg xaaral ba ma laaj yonent bi mu laaj yonent bi sasam ni ko idan lahu wa bashirhu bil janna wax ko mu ñëw te ne ko àjjana la jëm mu wax ko Omar ñëw toog ci wetu geneen wet gi léegi Ousmane
Ousmane daa di ñëw maanaam Ousmane ñëw ñeenteel leen boo ci boole yonent bi sallallahu alayhi wasallam wante ñetteel leen bu fekkee xulafa rashidin nga moom ngay compter mu ñëw kii ni ko makaanaka hatta astadina rasulallah mu ka toogal taxawal ba ma laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu Abu Musa al-Ash'ari daani Ousmane moo ne ci buntu bi mu ni ko idan lahu mu ni ko iftax wa bashirhu bil jannati ala balwa takunu Bukhari Muslim ñoo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni waxal Ousmane mu ñëw da nga bégal ko ni ajjana la jëm ci nattu gi nga xam ni moo ko nar a daal après mu daal ñëw Abu Musa al-Ash'ari ni ko rasulullah jox na la ndigal nga dugg ajjana nga jëm ci am na maanaam nattu yi nga xam ni moo nar a tegu sa kaw Ousmane daal ni allahu mustaan kon gis nga ni ko yonent bi bégale ni ajjana beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci montagne boobu ñuy wax Uhud moom ak Abu Bakar ak Omar maanaam yonent bi ak Abu Bakar ak Omar ak Ousmane maanaam Uhud montagne bi daal di xaw a yëngu tuuti yonent bi ni ko uskun Uhud fa laysa alayka illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko Uhud dalal bul yëngatu xoola Uhud la yonent bi doj wi lay waxal de kon doj dana yëg waaw dana yëg yonent bi mi ngi wax ak Uhud ndax Uhud dafa xaw a yëngatu yonent bi ni ko Uhud bul yëngatu dalal bul yëngatu ki nekk sa kaw nag xamal ni yonent moo nekk sa kaw ak siddiq te mooy Abubakar la jublu ak shahidaani ak ñaari martyr te mooy Omar ak Ousmane maanaam bis bu nekk yonent bi di leen wan ni ñoom Omar ak Ousmane dañu leen di maanaam ñoom dañu leen di faat dañuy am martyr dañu leen di rey am na xadis boo xam ni daan yonent dafa ni usbut Hira maanaam ci xaaru Hira la nekk yonent bi moom ak Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak Talha ak Zubair yonent bi daani usbut Hira fa innama alayka nabiyyun aw siddiqun aw shahid mu ne ko yonent moo ne sa kaw aw siddiq ak martyr yi nag ñooñee nekkoon ca Hira ñoom ñëpp gannaaw yonent bi Aboubacar ñoom ñëpp dañu leen a faat Omar dañ koo rey Ousmane dañ koo rey Ali dañ koo rey Talha dañ koo rey Zubair dañ koo rey ñooñu dinañ ci ñëw insha allah yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag am na lu mu waxoon Ousmane loolu dañuy junj ci li nga xam ne après dinañ ci ñëw après muy loo xadis boo xam ne mi ngi ci sunan Ibn Maaja moo ko indi ci sunanam yonent bi waxoon Ousmane ni ko yaa Ousmane in wallaaka allahu hada al amra yawman fa araadaka almunafiquuna an taxlaca qamisaka alladi qammasaka allah fala taxlachu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daani Ousmane bis bu la yàlla joxe mbir mi maanaam xilaafa gi la ko junj heure boo demee ba jiite ko naafeq yi ñëw bëgg nga summi mbub mi nga xam ne yàlla moo la ko solal bul ko summi mukk kon yonent bi mi ngi junj Ousmane ay mbir yoo xam ne mi ngi ñëw Ousmane radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ab toogaay maanaam toog xëy na yeelam xaw naa feeñ foofa nag Aboubacar ñëw defarul toogaayam maanaam noonu la toogee jeex na maanaam Omar ñëw loolu maanaam defarul toogaayam ni mu toogee la toogee yëngatuwul deful daal wante Ousmane ñëw rek mu daal di walbatiku daal di defaraat toogaayam muur yeelam defaraat toogaay toog bu correct toogam correct woon na wante xam nga boo toogee say saxaabi ak say xarit
ak say saxaaba toogoo ak ay délégation yoo xam ni dañuy xool ndax yow ni ngay toogoo yu mel noonu yonent bi alayhi salaam ci waa këram la nekkoon ay saxaabaam nam toogu jekk la woon ma ñëw sax nii mu am benn toogaay te loolu sax xam naa xëy na bokk waaye ma wax ko am na façon toogaay boo xam ne yonent bi daf koy tere gis fekkoon na benn waay mu tooge ko mu ne ko haadihi qaadatu al maghdubi alayhim maanaam mu ne ko nii nga tooge nii mooy toogu ñi nga xam ne yàlla dafa leen a mere mooy lan mooy toog goo xam da ngaa toog nit ki bu fekkee dafa toog gannaawam daal di sësu ci gannaawam ba pare nag jël ñaari loxoom daal di koy daal ci wéeru jël ñaari loxoom teg ko ci gannaawam noonu teg ko ci daal ci appuyé wu noonu ci côté càmmoñ côté boobu noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay tere ku tooge noonu mu ni maanaam ñi yàlla mere ñoom ñooy tooge noonu Usmaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogaay bu jekk moom Abubakar Umar waaye bi Usmaan dikkee dafa gën a defaraat toogaayam ñu laaj ko ne ko ya Rasulullah Abubakar ñëw na defaraatoo sa toogaay Umar ñëw defaraatoo sa toogaay wante bi Usmaan ñëw da ngaa defaraat toog mu leen ala astahi min rajulin tastahi minhu al malaika xanaa nag ki nga xam ne malaaka yi dañ koo rus man mii duma ko rus ku malaaka yi rus man taxul may wax maanaam dafa mel dafa wax ni maa gën a yee ci malaaka yi rus kii Usmaan radiyallahu anhu léegi nag maanaam Usmaan dañuy ñëw directement rek ci nga xam ne mooy ndaxte am na ci yoo xam ne ñëwaguñ ci mooy fitnatu Usmaan ndaxte loolu mi ngi amee ci bi nga xamee ni ci la bi nga xamee ne Usmaan radiyallahu anhu ci mujj dundam maanaam ñaari at yi mujj comme ni ma ko waxee moom Usmaan nag radiyallahu anhu comme ni ma ko waxee moom moo jëkk a wax ni nañu dugg Afrique ñu dugal fa l'islam maanaam jot na ñu dugal l'islam ci Afrique loolu jar na loolu moom jot na foofa nag Usmaan radiyallahu anhu daal di digal ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh bii nag moom rakku Usmaan la ci nàmp maanaam bokkuñu ndey ak baay bokkuñu yaay wante dañoo nàmpandoo ñoom ñaar kon léegi frère am la ci lan ci meew bu ñu nàmpe ci nàmp moom Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh bi nag dafa murtatoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam dafa tuuboon nekk jullit daal di murtatoon nee nañu lu taxoon mu murtat mooy dafa bokkoon ci ñiy bind wax yi bindkat la woon léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dicté muy bind di bind ba yàgg mu am maanaam li nga xam ni maanaam yenn riwaayaat yi ñu wax maanaam bi yàlla di wàccee wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga fa xalaqna al mudgata idaman fa kasawna al idama laxman thumma ansha'nahu xalqan axar gis nga étape yi ma yàlla wax maanaam fa tabarakallahu rek moo ci war a topp léegi nag laata yeneen bi di ko fa tabarakallahu moom Abdullah ibn Saad daal ni fa tabarakallahu yeneen bi di ko noonu de la wàcc bind ko mu ne ko nii la wàcc ndaxte loolu Abdullahi daf ko wax ci lan ci nature am ndaxte état bi yàlla jaar doomu aadama nekk maanaam bind ko ci ban te mooy aadama léegi nag gannaaw aadama ak awa mu ñi ci des mu bind leen ci toq ndox noonee la Usmaan digalee Abdullahi ibn Saad ibn Abi Sarh mu jëm bilaadu Afrique foofa nag mu daal di
Abdullah ibn Abi Sarh Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh laa wax mu ànd ak nag fukki junni nit jëm Afrique ci la ubbi Afrique dugal fa l'islam nekk ndaxte ba mu ñëwee ba agsi daa di xeex ak ñoom bi mu xeex ak ñoom xeex naa ak ñoom ci montagne yi xeex naa ak ñoom ci suuf si ñooña daal dugg ci l'islam maanaam ñañ fay rey nañ leen wante ñi nga xam ni ñoom nangu nañoo tuub dugg nañ ci l'islam ñu jële fa ay bagage yu baree bari ci Afrique yu bari sax foofa nag Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh daal di yónnee ci Ousmane maanaam ngañaay yi buñ ko xaajee juróomi xaaj moom jël na benn bi ñeent yi Ousmane waxoon na ko ni ko boo lépp loo fa am xaaj ko juróomi xaaj yónneel ñeent yi benn bi nga jël ko yow yaa ko moom foofa la Ousmane kon léegi maanaam Ousmane radiyallahu anhu yàlla dimbal ne ko ba dugal na ci jamonoom dugal na Afrique li nga xam ne mooy l'islam ci moo tax ñu ni Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh moo dugal Afrique moo fa dugal l'islam teewul nag am na ñeneen ñoo xam ko ci mel ne Uqba ibn Nafi nga xam ne ñoom nga xam ni du xeex wante dañuy dem dañuy wër rek di tukki ba dugal ba ndaxte Afrique dafa rëy Afrique daa rëy maanaam ñenn ñi fi nga xam ni mooy fi ëpp solo ci Afrique foofa dugal na fa ñoom l'islam yeneen gox yi nag yeneen ni saxaaba ñoo fa dugal l'islam léegi nag xeex bi ñuy wax zaatu suur yi baluñ cee ñëw dañuy ñëw ci xeexu Qubrus mooy fan Qubrus daanaka dafa diggante Europe ak Cham maanaam diggante Europe ak Cham ci côté yooyu mooy Qubrus maanaam ci penku Europe la nekk maanaam Qubrus maa nga ca penku Europe foofee la Qubrus nekk baatu Qubrus nag maanaam ab île la boo xam ne ma nga ca géej ga foofu nag ñuy wax al bahrul abyad al mutawassit loola nag ma nga ca sud ca penku Europe mais boo ñëwee ba ca penku Europe nag sud ba foofee la Qubrus diggante woo ak fa nga xam ni mooy nord bi nga xam ne moo nekk ca soowu jantu Asie kon léegi mi diggante Europe ak Asie foofee la Qubrus nekk ci géej gi ab île la boo xam ni ay nit a nga fa di dund donte ña fay dund xëy na bariwuñ lool boo seetloo 870 personnes ba ci en tout cas ba ci 2010 daal 870 personnes ñoom ñoo doon 870 000 laay wax matuñu 1 million waa Qubrus nag nekkoon dëkk boo xam dañu am buur am lépp foofa nag Muawiya comme ni ma ko waxee Muawiya bi mu waxee Ousmane ni ko damay sàkku ndigal pour ñu dugg Qubrus ci géej gi ba Ousmane jox ko ndigal Muawiya daal di woote Cham ak li ko wër yëpp nañu préparé pour dem Qubrus wante duma forcer kenn comme ni ko Ousmane waxe Muawiya dajale ay junni soldat ñu jëm fan ñu jëm Qubrus fas yéene dugg ci géej gi kon c'est la première fois ñu war a dugg ci géej gi pour xeexi ci la ñuy defar loolu ñëw ustul maanaam bateau yu mag yooyu ci la ko Muawiya defar saxaaba yi ñu bari dugg ñoom Abu Darda ñoom Ubada ibnu Samit ñoom ñëpp dugg nañ Abu Darda ñoom Ubada ibnu Samit moom ak soxnaam mu tudd Ummu Haram bintu Milham di soxna su baax a baax léegi nag xeexu géej gi ci boppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo junjoon ca jamonoom
moo tax day wax Muawiya fokk ñu indi ngëneelu Muawiya tuuti te donte ak seeguñ ci Muawiya wante xoola Muawiya jamonoy Umar mu lakkal Umar rek ni nañ xeex Umar ni ko déedéet man maanaam ummatu Muhammad duma leen sóob ci géej gi ndaxte Umar xamul géej xamul nu mu demee moom it loolu noonu la ma def Ousmane ñëw mu lakk